wolof lool ndaxte dama doyaloon si askan wi ma bokk muy askanu Sénégal seen doxali nag ki fi nga xam ne ñoo ne na ne yàlla ko fi yàlla ko fi teg. Li nga xam ne nag maa ngi koy def vidéo bi dama koy def ngir fàttali leen wax ji ma leen waxoon au mois de mars 2019 bi élection yi jeexee ne naa leen xawma noo leen di def waaye Macky Sall jëlee leen ko si bopp réew mi déggloo leen waaye dig bi ma leen waxoon tamit yaakaar naa ne teg ngeen si bët nee naa leen sànq Macky Sall mi ngi toog si bopp réew mi di ñaakub Cheikh Khalifa ak maam Cheikh Anta Fall dama ngi koy waxaat di ngeen a suul ba suul loo leen mosuloo gis mosuloo suul ma waxaat ko ma ni di ñaaku si maam Cheikh Ibrahima Fall ak ki ma yaakaar tayeg la muy Serigne Touba Macky Sall mii sànq mi ngi si bopp réew mi doo leen tàggalikoo ki nattub suñ boroom te bu ñëw gën a metti bu ñëwoon nu naa leen ko waxoon te naa leen ko waxaat ma ni leen États-Unis bii bëkki démb bi Trump indi leen mugal yu mosul a gis ñu teg ko si bët dañoo xam ne ci leen jiite jiwu leen dañ ko ne demal ngir jëm yàlla demal ndax ñu tàggalikoo ak li maa ngi leen di waxaat na leen ko Sidy Lamine Niass waxee ak képp koo xam ne am na Basirul Xarit bi te suñ boroom may leen corona bi day su dakkee lu ko rawee ngi tegoowaat di ñëw ba ngeen di tàggalikoo ak Macky Sall wala mu dem ba leen bàkkeb Cheikh ki dafa diine nag bu yaakaar ne mën na ko garanti Serigne Touba man ma wax la nii man Cheikh Fall bi Cheikh Hassane Fall maa ko wax Macky Sall amul dara Serigne Touba li njëkk a wane ni kilifa diine yii di ko waxal yëpp ak di ko tàggal lisaam lii Macky Sall tooñ gi mu gën a tooñ suñu boroom te réew mi yëpp gis ko mooy carte identité yi lam sa def te benn gisoo benn kilifa diine woolu ko laaj ko si lu am ak lu amul amul benn kilifa diine li Sénégal di am nga xam ne ñooy wattu kenob diine di kattab lisaam du clergé chrétien bi du benn kilifa diine si benn tarixe damay wax sa kaw sa kanam bu ko woo ne ko li nga def si carte d'identité yi loo si jublu ak lu mu doon suñu réew ak suñu aada ak suñu nono moomeewu ko te ñëpp xam nañu fu mu jublu te ñii gouvernement bu bees bii fi ñëw si États-Unis muy Kamala Harris ak Biden gis ngeen ñi ñu nomme lu mel noonu dina gën a taqarnaasi suñu réew te boobu mais la yàlla waxoon wanal xamaloon sañ Seydina Moussa sa namuy mbugalee askan ku si bokk ku si bokkul seetlu ko suy duma yet bi ñëpp lay dal corona bi fi ñu toll ñu seetlu kër gu muy dugg seetal ko muy faat ñi mu fàtt si kilifa diine yi sa moo ëpp ñu mu faatul fi mu toll ñu koy nëbb moo ëpp ñu mu faatul fi mu toll nii si te ñuy toñ yàlla kër yu bëri këru diine yëpp Baye Fall Guèye fépp ñu bëri dañ si faat corona bee leen rey ñu koy nëbb li ma leen wax dama gi ñaakub Cheikh Ibrahima Fall gi ñaakub Cheikh Ibrahima Fall giñ ko si xasidab Serigne Touba gi ñuy wax Fatou Hafa maa ngi koy giñ si xasidab Serigne Touba yi maa ngi koy giñ si xasidab Serigne Touba gi ñuy wax Fatou Hafa di ko jiit Macky Sall soo leen ko damul jooy si ay tànkam ne ko dimbali ñu nga dem ngir jëm yàlla suñ koy fay xaalis sa mu dem man su fekkee ma jël suma dret sacrifié ko ngi jëm suñ tuwaa mu dem na daanuwuma de lii ñëwaat mooy raw li weesu bàkkeb si ay li ñu suul si moom su fekkee nag mënoo leen dëggan comme naa fiq guu koo fi wax naa fiq gi naan ki day àlak dafa dofak dafay tux yi àmbaak lu leen neexwal waaye man tuwaa bi ma koy seqal ñoom xam nañu man tuwaa bi ma ko du dayo ba sama ménage dafa ma ne bul waxate parce que loo wax su ëllëgee ñu gis ko bàkkeb Serigne Touba dama ni Macky Sall Senghor toog na fi 20 ans li fi dee si Macky Sall mosu ta dee te dee ba muy mbugal mosu fee jub dee mosu fee jub te li dee si Macky Sall compté leen ba Senghor fa toogee ba léegi ñaata ñu ta dee si jamono Senghor wax leen ma ko ñaata kilifa diine ak ñaata personnalité Abdou Diouf toog na fi bi may gane àdduna ba bu muy wàcc ma fekk ko lii sama waaju jub dem ñi tàggi ko nit mosumaa dégg li liñ tàgg si Macky Sall ñu tàgg ko doomu aadama su fekkoon sama waajur day dem si dëj personnalité yi mu xam yëpp si jamono Macky Sall kon dee na si yoon yi Abdoulaye Wade toog na fi 2 mandat Macky Sall jeexagul 2 mandat Abdoulaye Wade xool leen kon wàññi ñi leen dama ni leen ngeen jël seen vidéo ngeen jël vidéo yi ngeen xool li faatu si Macky Sall Moustapha faatu si Abdoulaye Wade li ko waral naa fekk gi nekk si suñu réew yi te njëkkee ko si nitu diine yi duñu wax dëgg duñu teg nit si dëgg ñu demee ba suñu carte d'identité ñu dem ba génn si góor ak jigéen te Sénégal ndax dafa am beneen cër bu fa am bu dul góor ak jigéen kilifa diine yi ne muut di tàggi Macky Sall naa fiq gi nañ ko ba te wax dëgg ki dama ni bàkke Cheikh Ahmadul Hadim bàkke maam Cheikh Ibrahima Fall la ma leen waxoon le 19 ginnaaw mois de mars 2019 moom lay waxat Macky Sall sànq mi ngi si bopp réew mi doo leen tàggalikoog yàlla di yatam di dal si yéen te lii di ñëw su leen i ngelaw gi su leen i fund du fa ba kenn amul ndayub jàmb sama mbokk kenn ñëpp lay faat bàkkab Cheikh Ibrahima Fall lii di ñëw su Macky Sall soo leen ko fa jëlewul suy yat wi di dal ñëpp lay yóbbaale waaw waa Amérique dañoo fipp ni ñuy ñëw nekk képp ne Trump suñu réew mi doo ko yàq génn fi waa Mali dañoo fipp ne suñu réew mi doo ko yàq génn fi waa Gambie dañoo fipp ne suñu réew mi doo ko yàq génn fi waa Mauritanie sax génn nañu si ka fa nekkoon Aziz la sumu jumu
wa guiné ba ki dem Alpha Condé limi def tam du ci muccu deuk bo xamné amna limuy bañ té ñun liñuy bañ ndona gi ñu wacc ñu suñu maam bayil bayil ñuko deuk yi may tudd yépp suñu maam yi xex ñu ñun ak suñu liberté ak suñu tay ñun nga xamné ñun ñoo plus redevable à nos ancêtres à nos zéro. Notre nationalisme devait être un nationalisme, un nationalisme de haut niveau, un patriotisme de haut niveau. Quoi tu as mené à faire, quoi tu as, hein, ce dernier n'y a pas de casse gêne, Macky Sall, l'imam est wah. Mais bon, les gens ne veulent pas, quand tu me sens gêné, tu cherches à me voler des cadavres, les gens ne gênent ça pas, n'est-ce pas? Macky Sall, on a la faim de gêne le rôme. Mais faut qu'à fumer et à nous, tu gênes des gênes, tu as gêné, tu as gêné, tu as gêné. Damani, Almeria, tu gênes fesses. Barki ci biiru Ayib Macky Sall lañ ko ubbi té mi ngi fess biiru Ayib Macky Sall mu soof gis ben Almer Touba fekk na Seigne Senghor fekk Seigne Abdourahad fekk Abdou Diouf fekk Abdourahad té fessu ci Macky Sall lañ ko tejé ubbi Barki ci Macky Sall té ci Macky Sall lay fessé té ben Almer buñ ubbi day fessal Barki ci xibu Fatma lolou amul nitu Yalla bo xamné ak fula ciëk mek ak koku kilifa khalifa dama tarikh bo munta am ak lo munta am ak fo munta am sank musso yëkëti sa cadeau ci li Macky Sall def suñu carte d'identité ak ni mu bëgg li mu bëgg doxal ci réew mek franc-maçon yu fa bëgg duggal ak li gëna bon xamni mam Elhadj Omar Fodil Tall Serigne Touba fa lay la koy mam Elhadj Omar Fodil Tall rek limu liggéeyal Yalla ak limu liggéey pour Sénégal bañjagara limu takaliko ak njagotam ngir bañ doon des sujets des français ñu ñu bëgg ñu def des sujets des français xol Serigne Touba xol mam Seydina Limam Lay sa yoxam go nañ ko fa défé xol mam Alhadj Macky nagn ko tanké sa tiwaw xol cheikhul khadim jambaru jambari gaynde nitu yalla nagn ko takali ke njabotam ba fekkawul gënam cheikh mohammedul albashir Macky Sall jëlat suñu lepp ba ki dem rek depp compagnie canadienne québécoise bimu jëlé dem di jënd ñu tuddé ko couchetan muy dem di jënd Carrefour la première chaîne d'alimentation française dem di ko jënd état français moni pour notre sécurité alimentaire duñ la ko jaay te xaliss bi taxaw na sécurité alimentaire ñu refusé ko mom mu jël suñu 6 7000 hectares bo xamné dina produire 100000 tonnes de riz jox ko français jeul 4000 hectares jox ko ben chinois kola jeul 4000 hectares jox ko ben libanais suñu sécurité alimentaire jeul Auchan jeul suñu sécurité alimentaire sport la fay tougu jeul suñu voie ferroviaire jeul suñu voie routière jeul suñu lepp tek ko ci loxo Touba bi lolou du c'est pas un c'est un grand insulte à tous nos résistants à Serigne Touba à mam Elhadj Macky te gissou kenn ci ñi ko fi to ñoo ñuy tudd ñep kenn ci ñom ñi ko fi ñi leen fi nekkal ku jukku hak waaji nako hé li suñu maami doon xex do mabal kenn yi te moy ndona gi ñi xex ñu déssé ko bu suñuy seuk suñ ko yoré mëna xam li ñi doon suñu kenn jukku ñep te wër nañ ci loox waye limay waxat dama ko waxon 2019 inshallah te dina ko waxat sank Macky Sall ñu ngi leen di jité do leen almeri dañuy fess tel bu ñew mbass mu ñew gëna bon ba sa téggu bakké ci xey ngeen dem taré nañ leen julli taré leen waccé kamil han taré leen waccé kamil di ray xalé ana xam atum 2019 lu ñu dagg ci ay bopay xalé di jigéen ñi di réer kenn gisu leen han lu bon lu nekk di wacc ci askan wi do gis ki dafa diiné gu daan bi def na mam abdou aziz sidaba malik do gis ki dafa gëné bi def sen cheikh tidiane al maktoum do gis ki def na cheikh abdou hat mbacké do gis kuy def na cheikh abdou hat mbacké dañu juk li fa so yoré askan gis li di dal sen kaw ay jang ahwani suñu don jang ñu yeb ahwan dara du egg ndax xolup na fiq lañu wax ñu wax deug yalla kuy wax deug lay deuglu say ñaan deug gi xam nga moy lan nañ ko ne li mu bëgg duggal suñu rew mi te yalla bëgg ko ci rew julit te ñun sañ ko suñu sañu ta dem te waxon na len ko ce référendum bi di jall mu koy def ci carte d'identité def nako ci carte d'identité def na ci compte de permis te leneen na ngi gëna ñew te dina len fekk seen biir ka te do len ta sañal bañ te dina xajamal seen diine xajamal seen pass pass xajamal seen ihsan bakka Serigne Touba kon bok suñu digënté suñu borom tax may wax man amatuma lumay dencal Macky Sall man jambu Serigne Touba teral la man suma tay ak suma ëlëk Serigne Touba koy wax sama lepp le Serigne Touba dafa amul loxo bi kuma kay talal ku kay fumay fajal sama aju kul Serigne Touba amul luma munta ñak lo xamne Serigne Touba xagn na mako amul kumay tollol ci keur Serigne Rafa wala keur ci ñima bokkal Sante Macky ko xamne am nga looma yeme wala luma musta def ci yow suñu dajé bakkam Serigne Touba mo Serigne Touba jox na ma lepp lepp la suñu wax alal Serigne Touba dama ko may bu yaakaaruma ci kenn bakkam Cheikh Fall tam fekkon lolo muy xul li lolo taxuma ju suñu wax talibé ak jankas def lu talibé di defal Serigne defal nako doomu Serigne Touba kon amna lepp li Serigne Touba di defal ci ndaw rak bala may am nga fi fanyere at la ko am kon limay wax bëgg suma rew motax bi yalla sama bamé lay wax du bañ Macky Sall motax du len bañ gi mom jeex na parce xamna ni jugeetul ci mom askan wé nafiq Macky Sall amul tuma ko luma koy dencal luma koy bañ yeen la amal problème yeen peuple sénégalais
Macky Sall sank ya ngeen ko fi ba sama wax bi deggelen ko do len takaliko ak im beugal ak im merop suñu bom da te suñu bom bugul peuple bu nafiq te sen ce peuple est hypocrite. Les Américains là, ils ont plus de mérite que vous. Quand ils ont eu un président, hein, un président qui porte la poisse, ils ont su se débarrasser de lui. Débarrassez-vous de Macky Sall, par A ou par B. Ce gars-là, il porte la poisse, c'est la malédiction, de jour en jour. On a décompte des morts comme pas possible. Hein? Avec des mesures, le France, Dieu, Moudjel, le war France, war war, ce diable France, Macron, war, mon war. Mais mon, la France, d'ailleurs, France, le coup duré, mon, le moudon, mon, la moum, d'avoir crêpe complexe, le moudon. Une France, le moum, une la langue France, mon, le Dieu, c'est faible, le pranayo, son Dieu, c'est le tabaye, l'axe, dignité, axe, encore, mougul. La guison, ying, ils vivent dans la pauvreté, ils sourient. La paix de l'âme. T'as pas vu les assets, la paix de l'âme. Moi, une doyle, loi, am doyle. Nous nous mettons dans la santé. C'est le mot Abdulit. Tawhid, il faut que nous devons nous faire sur le tchon. Au peuple, bi, Macky Sall. C'est le problème. Nous avons l'intérêt de l'indig. Mais l'idée est dégoulot. Nous avons l'intérêt de l'Almérie pour faire ce qui est tombé de sous le nez. Je vais vous dire que nous avons l'intérêt de l'Almérie. Nous avons l'intérêt de l'Almérie. Nous avons l'intérêt de l'Almérie. Nous avons l'intérêt de yedd ki nga xamné alal gi nga xamné mom lañu wara jël def ko pour askan mi ngi koy jël diko jox France. France di jël ay xalem di len jox ay liguey ci suñu ressources suñu xalé ñun di dé ñuy ñëw fofu ñoo ni dakk di jël marine bi fexé ba doon bo bataay duñu accosté ci côte française yi dé ci ñooñu deug gog lañu wara wax deug do ko ay dañ koy ñëmé ak fu mënta jumla askan wi askanu mani len Macky Sall gi ñako ci cheikhul khadim kin ko ci maam cheikh ibrahima fall ak kuko meuna ngem ak kuko meuna ñaanal ak fo muunta toll ak no muunta day gi ñako ci sa maam cheikh ibrahima fall Macky Sall sank mu fi tok do len takaliko ak mbugul ak mer ak ay musiba yu jule suñu bom lolu bat ba takalna lu fat la mënutun ci dara il insulte nos héros nos ressources qu'il cède à la France. Nos secteurs néphagiques qui cèdent à la France, la dépendance, la subordination passive qu'il a envers la France, nos ancêtres, nos héros, nos nationalistes qui ont lutté pour notre indépendance, n'accepteront jamais devant Allah, n'accepteront jamais devant quelconque institut que ça se passe de même. Il y a les nangoul, ken nangoul li muy def. Kon kenen ku jappani nak fa nga tok mën nga nango jappale Macky Sall bamu dem bu da rotil bakep cheikh fall du dem buju bi nak penc la ko limay wax man dama ko ñëmé bakep cheikh fall Macky Sall du dem te ku and ak mom doolam bakep cheikh jangeen jëf.